لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي يا من يوصل لذي عشر مئة بجاهه يا من خما عن سيئة نعم شفيع من عليه مئة سل احتوى ألفا تفوق فئة وهو الذي لمن عليه ألفا سل المنى وفي الجنان يلفى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوغي زيار mbokki taalibe yi di santaat bu baax a baax suñu borom Azza wa Jalla li nu mayoon nu fekke ko ci samedi gi génn mu mayaat ñi ñu teewaat fi ci mbaaxam nu ko ciy sant bu wér a wér moom mi nga xam ne képp ku jag rek moo la jagal ginnaaw loolu it di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni Serigne Touba dafa wax ni ku julli ci moom fukk moom mu julli ci yow téeméer ku julli ci moom téeméer mu julli ci yow junni ku julli ci moom it junni sa yaram aram safara nga dëkkal moom ëllëg yawmal xiyaam loolu mooy li mu wax ni wa huwa allazi liman alayhi alfa sallal munaa wa fil jinaani yufa. moo tax ñu ngi tàmbalee suñuy kàddu ci ñaar yooyu di sant suñu borom bu wér a wér waaye tamit di julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu it ñuy dikk ci loo xam ni am njàngaleem Sëriñ Tuubaa la Xaadimu Rasuul boo xamante ni da koo dénkoon kenn ci waa Daymaan muy Moxtaaru Daymaan yi. loolu nag li ko ci sëriñ bi dénk mooy nit ki bu ñëwee ci àddina dina am yóbbal boo xamante ni moom lay yóbbaloo ba keroog muy dem barzaq ndax foofee kat la mu jëfoon fu la koy amee fay ba nekk fa it bala soob suñu borom ba bis bu mujj ba di taxaw. moo tax li mu wax suñu borom ni ko inni sa'altuka xalban xaashi'an mutawaadi'an wa ilman kasiiran nafni yallaahu dafa ñaan suñu borom ni ko na ko defal xol bu sell mutawaadi'an mu nekkit koo xam ni kuy toroxlu la. moo tax ñaar yooyu ci ni koy déggee day duggaat ba tey ci dénkaane mboobu. kon bi mu koy dénk la mu ko njëkk a wax daf ko ni alayka yaa muxtaaru bi ijtihaadi fii kulli saatin ala rashaadi daf koo dénk ni ko yow muxtaaru Daymaan yi foo mën a toll ci àddina foo mën a nekk na nga jéem a sax ci ak njub sax ci ak njub mooy wéye ndigalal yàlla ci kaw suuf. lépp it loo xam ne suñu borom xaraamal na ko nga jéem koo teet lépp loo xam ne digle na ko nga jéem caani. moo tax mu waxat ko ni ko walaazimi taqwa warum ta'alluma na nga taxoo ak ragal yàlla fépp foo mën a ne waaye tamit bul jug mukk ci di sàkku xam-xam ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa waxaat ni afdalul ulumi bil itlaaxi tawxiidu rabbina ala ittifaaxi xam-xam la ca gën la ca jiitu mooy tawxiid mooy fan ngay teg yàlla. boo xamee fan ngay teg yàlla àddina lu mu yëngu-yëngu kenn du la mën a dévier. boo demee ci étude supérieure lépp loo mën a jàng duñu mën a rekk sa ngëm. moo tax mu wax ni li jiitu ci xam-xam ak li ca gën mooy nit ki na jéem a am tawxiid ba noppi. moo tax mu wax ko ni walaazimi taqwa warum ta'alluma na nga sax ci ragal yàlla. ñiy dem Màkka sax bu ñuy aji
suñu borom dafa wax ni li gën ci yóbbal mooy ragal yàlla. li gën ci yóbbal mooy ragal yàlla ndax ragal yàlla rek mooy bouclier bi nga xam ni moo mën a protéger nit ki. bu dee li mu ko wax nit ni ko na nga sax ci xam-xam nit ki bu fekkee amul xam-xam rek dafay yomb a nax bu fekkee tamit amul xam-xam day mel ni ab xob lu jub da koy mën a yóbbu. kon jullit bi li nga xamante ni moo ko war mooy mu am xam-xam bu baax a baax a baax. xam-xam mooy tax lépp loo wala li ngay wax nekkul dëgg wala mu nekk sax ay sos. kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax du waruñoo toog jotaay bu ñu neex rek di wax ndax bu dee wax rek sëriñ bindal nañu loo xam ni mën nañ koo def ay moyens ngir wax ci xasida yi nga xamante ni moo ko bind fu mu toll mën nañ koo jàng di ci am ay tuyaaba. waaye waruñoo jël suñu làmbañ di wax ay waxi caaxaan wala ñuy wax ay wax yoo xam ni dañ cee jublu kaf te fekk loolu amul njëriñ ndax loolu sëriñ bëggu ko woon ay jamonoom. daawul nangu it kenn di toog ci wetam di wax yu bari loolu moom dafa daan tere. ñi nga xam ne ni nekkoon nañ ci keppaaram daan bàyyi xel. mu waxat ni it walasta taxtawi axil mazaya maalam tuddim sabran ala razaya. nit ki bu fekkee dafa bëgg ay xéewal suñu borom may ko ay mazaya mooy ay mayub yàlla li war li njëkk ci moom mooy mu fexe ba li mu am ci ay safaan dindi ko. mooy li Sëriñ Tuubaa wax ni maaxir razail mootil fadail. nit ki balaa am ay ngëneel ca yàlla day fexe ba raxas xol ndabi xolam ba nga xam ni lépp loo xamante ni safaan la da koy dindi ba noppi. bu ko dindee nag taataan leerug yàlla mën a dugg ci xolam ndax bu fekkee ni da ngaa bëgg a boole lu baax akub safaan mu ngi mel ni nga jël say ginaar dugal leen ci benn kaaf wut ay muusu siiw dugal leen fa ay yax rek ngay am loolu mooy xol ñaar mënu caa bokk leen rek a cee mën a ne yàlla nga cay def wala nga def ca leneen. mu waxaat ni it sabran jamilan laa takun kasula innal kasula laa yasudul jiila. nit ki dafa war a muñ ba am lépp loo xam ne bëgg na ko waaye tamit mu bañ a nekk nit ku tàyyal ndax nit ku tàyyal sax boo ko xoolee day yóbbu nit ci pauvreté. waxuma la pauvreté ci wàllu xam-xam sax waaye daf koy yóbbu pauvreté ci wàllu koom. moo tax sëriñ bi di wax ni na nga moytu tàyyal foo mën a toll waaye na nga nekk koo xamante ni ku dëgër picc nga saa su nekk rek ngay am pastéef ci jëm ci lu baax loo xam ne daf lay mën a jëriñ. wanaa yi kullama nahaani al jadibu wasix bi ma jaa bihi rasul. lépp loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi jëlee ko ci suñu borom na nga ca sax. lépp it loo xam ni suñu borom xaraamal na ko nan ko jéem a daw ndax nit ki bu fekkee ni day laal li suñu borom xaraamal loolu dafay wone ni kooku wormaalul yàlla suñu borom. bu fekkee ni moom lépp lu suñu borom xaraamal da koy teet loolu mooy kooku am na worma digganteem ak boromam. worma ji njëkk ci kaw suuf mu ngi commencé ci sa digganteeg sa borom. boo amee worma sa digganteeg sa borom worma jooju mooy wëlbatiku ñëwaat ba ci say digganteeg say morom. moo tax sëriñ bi di ko na nga sax ci lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko waaye lépp loo xam ne suñu borom xaraamal na ko na nga koy daw. fi mu ko jeexalee it mu waxaat ko ñaari wax yu am solo mooy wala tusaaxib gayra man yurshiduka wanaa i kulla saaxibin yuhlikuka. daf koo wax ni bul xaritoo ku dul ki lay teg ci yoonu mi waaye tamit na nga daw bépp xarit boo xam ni daf lay alal. bi mu ko waxee loolu it mu wax ko ni ko bari waa na nit koo xam ni ku amoon xel la